jëmmi yàlla rek ma tax a jóg yàlla rek ma tax a jóg liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek moo ma tax a jóg xaadimu rasula ngoog sunu yaakaar mii njiit li nga xam ne bu dul woon sëñ Touba nit ku ñuul du am benn wàccuwaay benn reconnaissance benn considération nit ku ñuul du ko am bu nu jàppee nit ku ñuul tey grâce à Cheikh Ahmadou Bamba ab yonent wàccul ci nit ku ñuul borom turuqu suufiya yi nga xam ne tariixa yi mat na 300 yi ci gën a siiw ñu xam ko mooy tijaani xaadiri chachali boo demee am na baxtaashi am na rafaan ci ay boori kowe ni turuq yi toll ku ñuul amu ci imaamu maliki shafii hanbal ahmad ku ñuul newu ci kon buñ xëccoo yonente ya gaa yu weex yi yóbbu na ko buñ xëccoo borom ngir ya gaa yu weex yi yóbbu na ko buñ xëccoo tariixa ya gaa yu weex yi yóbbu na ko benn drapeau fi desoon boo xam ne ginnaaw bu yàlla jàllee rasulullah moo ca toog muy xaddiimi rasul sun borom di ko wëneel na duma ko maye duma ko leble duma ko saraxe dama koy jaayte wala yunaalu ilaa yéen a ngi seetaan Labiane TV sëñ Tuubaa rek a mas a jóg di dajee ki noonam na toog leen ku xeex ci sa biir kër ñu yàq say bagage ba leen ma dem xeexi ca àll ba delsi bu ma ñibbisee kenn du leen laal xam nga bu xeexee woon ci biir kër gi mën nañoo xosi kii xuri kii sëñ bi dana toog leen ci kër gi ma dem xeex ba ma noppee ci ñoom duutuñu leen tal kenn mës a dégg lool lu yonent baax boo jógee am ñoo àndal lu waay baax boo jógee Mouhamadou Lamine Daraame bi muy song ak tubaab bi 5,000 taalibe bi amoon na ko sëñ tubaab bi muy gañaa yu mel ne moom képp 21 septembre di laxasaayu dem ci géej gi la ko yóbbu rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabii wa ashaabuhu fil bahri hiina aduur alquranul karim rek la yor ànd ak rasulullahi rek ak boromam te la ma tax di jógit lenn la masiri kawni abdahu qaadiman nabi wa amlul baraya lil ilahi yasiru jëmmi yàlla rek ma tax a jóg yàlla rek ma tax a jóg liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek moo ma tax a jóg xaadimu rasula ngoog sunu yaakaar mii njiit li nga xam ne bu dul woon sëñ Touba nit ku ñuul du am benn wàccuwaay benn reconnaissance benn considération nit ku ñuul du ko am bu nu jàppee nit ku ñuul tey grâce à Cheikh Ahmadou Bamba ab yonent wàccul ci nit ku ñuul borom turuqu suufiya yi nga xam ne tariixa yi mat na 300 yi ci gën a siiw ñu xam ko mooy tijaani xaadiri chachali boo demee am na baxtaashi am na rafaan ci ay boori kowe ni turuq yi toll ku ñuul amu ci imaamu maliki shafii hanbal ahmad ku ñuul newu ci kon buñ xëccoo yonente ya gaa yu weex yi yóbbu na ko buñ xëccoo borom ngir ya gaa yu weex yi yóbbu na ko buñ xëccoo tariixa ya gaa yu weex yi yóbbu na ko benn drapeau fi desoon boo xam ne ginnaaw bu yàlla jàllee rasulullah moo ca toog muy xaddiimi rasul sun borom di ko wëneel na duma ko maye duma ko leble duma ko sarax dama koy jaayte wala yunaalu ilaa baladin azamil balwa ku nattu yam nattu ba ko gën a diis laa ciy teg kay ku ne ko dënkul ba yóbbu ko danaa la ko def sëñ Tuubaa nee na yan ba ku ne ko jag rombul say wóom maa ne ko dënkul ba ñëpp di ko seen kon mulkul alil baaxil xadim jaxalani asnal xadim le meilleur serviteur de prophète Muhammad kookuy meilleur kenn mës sa xam ku mel ni moom nga xam ne am laa bi charxin bal laa bi xarbin tara fam daxu matan ba hiya demal ba koste penku doo gis ku ni moom demal ba gën sawu doo gis ku ni moom ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba mu waxal boppam ne lii ko waykat bi ne ko soxna jaara ku mel ni sa doom kenn mësu koo gis mu waxal boppam ne ana la nii maa waddahul abraaru wa laysa tanxu li jihatil ashrar sëñ Tuubaa nee na lu ko baax doon bëgg di ko wut mënoo koo am maa ko am waliyu yàlla woo gis benn yonente lay sibe aw waliyu day sibe Muusa kii sibe Isa kii sibe Ismaayla kii Ibrahim gis nga sëñ Tuubaa mas na ko wax ci Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu Cheikh Issa di ñëw sëñ Tuubaa ne kii di ñëw ko mu ñu ne ko day nuru Issa Diène mu ne ak a nuru Seydina Isa ba ci micc mi ba ci leel gi kon ku ne day sibe kenn sëñ Tuubaa ne ko waarisul lil anbiyaa wal atqiyal xudama yonente bu yàlla ma sa dogalu dog sëñ Tuubaa la ko donn loo sëñ Tuubaa moo doon ñëpp doon Muusa doon Ibrahima loolu nag bi mu ko donnee natt yee lañ ko teg xam nga sëñ Tuubaa teguñu ko nattub ay wàlli yu ñu naan dañ koo teg nii nga dégg ñu naan suñu wàlli yu mag ñu baax ñu nekk ci réew meeg di taxawaalu di wax wax yu ñàkk fay dégg loolu sëñ Tuubaa yan bi ñu ko yonoon bu ñu dajale woon sëriñ si fi nekk ñëpp benn fraction seconde nañu ruy walaw anzalna haazal qur'aana alaa jabalin la ra'aytahu xaashi'an
saddiya min xashyatillah wa tilkal amsal nadribuha linnas loolu la mooy sëñ Touba mooy sëñ Touba yanub sëñ Touba buñ ko sëfoon gaañu ñu seey ñu nattal ci sëñ Touba 200 ak juróom-ñett fukk ak juróom na ko mayu ma la nag dellu ginnaaw mayu ma la yonent bu ma mas a yónni bu ko neexee na sonn naa bu ko neexee ñaan ma jeexal ñooñu bu ko neexee rey leen bu ko neexee ñaan ñett bi jeex yow nag Ahmadou li gën a néew ci daw boo ko defee ma xàcc doo raf bu léeg dég jamee doone us boo xiifee doone xiif naa boo namee sa waa kër doo ko wax boo tàyyee doo faat waxtu doo dox di gestu doo bicci say loxo doo am loo bëgg di ko wax mu di la neex sëñ Tuubaa na ko teg mu sëñ Moussa Ka tekkil ñu ko sa nalal yan ban yanoon xobu ya ak ab daal ya te attanuñ dañ ko attanu bu ñu yóbbu ko ba dem ak di ko direeg yëpp attanuñ ko noo ko may attanuñ ko moo ko yanu raw gaañe léegi da ngañ di way tawatul balaaya suuratul laxwaani lam ci laaye te tawatul balaaya sëñ Tuubaa ma sa wax us sëñ Tuubaa nee na fi ma yàlla sippilem sàppoo mooy fi ma jëkkee defee test li ñu tudde fast test booy ubbi ab télévision def fast test sëñ Tuubaa nee na sama fast test mooy Ndakaaru bi ma wooree ñeent fukki fan ma nekk ko Ndar di woor ñëw Ndakaaru bëgg a dallu dog sama koor yàlla jabal gaaj yi def néeg boo xam ne daa tàng jër ñu dafa gaz carbonique ku waay toora teg sa tànk ay ràpp ki xotti bi te la fa nekk sëñ Tuubaa nee na bi ma yooree sama tànk yurumawu dal ci ñaw ko laa ko teg waaye delluuma ginnaaw ndax jaayante naa ko bi ma bësee benn tànk ba ca ginnaaw a jëkke yàkkamti ñu boole koog tëj ma kabar allahu akbar jeeg bi yàlla yónni Jibril ñoo yem na ko xoolal ma xol bi bu ne us rek ma xaj sëñ Tuubaa nee na bi mu daataan ñëw fekk na fi asabr wa sukkur wa rida sant naa la gërëm naa muñ naa loo ma teg baax na mu ne ko yaa man gaañ ñi dajjil mbir mi ku wóor na ma ne yaay daan li ma bëgg yaa ko ba koo jàpp rek sëñ Moussa Ka gis nga bi ñu koy misaal dafa wax ne ma way fi ndaama la gàttoon te gétti waa Faas taraw ya rija ma way fi ndaama la gàttoon te gétti waa Faas taraw yaarame Faas si rijal muknaas alam tara ay naa ya misla cheikh jamaalan wa kamaala wa saara waski Seex Bamba du seen mappandoo du seen maas na ngeen jàng mbind mii borom aras maas ka gétti waa Faas mooy kan ku nekkoon Faas si Ahmadu Tijaan Chérif ma fa nekkoon moo tax wax na feneen lu yéeme lu gën a xoromu sax dane sëñ Tuubaa amul maas sa kenn waru koo raas kemam amul Faas sakkaa fi Bamba les représentants mooy ñi fi toog wutu ko fi sëñ Tuubaa boo demee ba Faas nga Ahmadu Tijaan Chérif dëkk sëñ Tuubaa du moroomam kon ñi ko fi représenté nu mu doone seen morom sëñ Tuubaa ne ku dul yàlla maa la féete kaw Cheikh Ahmadou Bamba tim ni ñëpp ngir melaw wi ko suñu borom jagleel kon ma way fi ndaamal la gàttoon te gétti waa Faas alam tara aynaaya misla cheikhi jamaalan wa kamaalan wa saara waski nee na giñ ñaa ci yàlla sama gët yi mës ta tegee ci ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba nee na musumaa gis ku mel ni sëñ Tuubaa mu identifié ñu sëñ Tuubaa ci wuuteeg meloom ci ay jëmmam ak ñëppam mu ne bu dee si jëmm melokaan mu ne sëñ Moussa Ka nee na sëñ Tuubaa gën a rafet ñëpp dafa taaru woon sëñ Moussa Ka nee na sëñ Moussa Ka nee na lu néeg lëndëm bu muuñee rek day mel nañ fa taal lampe patafor wa dax ko yenn dolaam nee na lëndëm ko sëñ Tuubaa muuñee day mel nag fa taal lampe patafor sëñ Moussa Ka wax ne da daan muuru yor yetti kaala yu joor raawan yaa ngi ko daan féete wàllu nday joor bu sikkin ba muuraay ga ne lam set sikkin ba ne laas de saf laari wurus moo ko njëkk ay Faas kee su ba ne pecc foofu di aw ñuul yaram waa kata tax mel ni jaani ngolool fitam waa gën a rëy mel ni Abdou Jambaara xàmmeewul capitaine wa réewi sordaan ci kun lay téléphone xel ma rew na DPS xolam baa gën a rëy lamp buñ defal mees bu cër yey nelaw it gët yi moom ma ngay xool bu nekkul di taali it ma ngay yëri mool bu gët yey nelaw it ruuga dem aras moom xanaa war na ci alburax waxay zoom te laylaa du ko tee dem ci pays diiwaan te passion yanu sakkal rijaal ya lay naan kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba moo tax Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari wax ne fala taxis bihi ahad waqi bihi rida samad takun bihi bila nafa kasa bi taal muxtama nee na bu la dara jàpp ci adduna ba nga dendale sëñ Tuubaa kenn mu ne mooy koo xam ne baxru li man yaqin na daa ku bëggum koom wutil sëñ Tuubaa nuurul li man yaqil huda ku bëggum jub seeti sëñ Tuubaa lay sunni jumlatil ida gaynde gu nekk ci digg mën niñ ne ci biggi noonam mooy Cheikh Ahmadou Bamba xamaaw xayra man xamaa ki daq aare moo ar Cheikh Ahmadou Bamba ab xaasa ibnu ki maa dañuy fi abraaru sa doom lamboona lu kenn mës ta am ci gaa yi baaxee sëñ Tuubaa waxan boppam ne inna alladi min al ilahi xusdu raaba an il kawni wa fihi fus loolu nuñ koy déggee
sëñ Tuubaa ne li ma làmboo ci yàlla fàddu na ci bindee ba fii ci loolee fussu nag fussu ci lan fussu bi daati yow bil awsaafi nee na maa làmboo melaw yàlla yow ak jëmmu ja yàlla wool ma boppam na ma nii laa mel nii laa toll nii laay jëfe ku dul man xamu ko naajaaniyel waaxidu bi daati yow bil wasfi yow feex la bilaa mu xawoo fi te nee na tiitu ma ba ma nee warañ mu ne ma kaay ma wax la li des ci àdduna ngir ñëpp noppalu koo seen muy demati dang-dangi sa barke lay sax sëñ Tuubaa na lam yokk fil xalqi siwa man yaqlubu barakati waxat ataani matlabu desatul ci kaw suuf mbindeef moo seen bu ko yëgee bu ko yëgu sama barke lay wër ndax barakati waasiatun wa baqiya baqa mun ko bi xibati safiya daal lan di tol ni yàlla ba noppi sax ni yàlla du fi jóg lu waay lam mën a lu waay lam mën a sëñ Tuubaa du moroom ñii ñuy toog yàlla di taxawaalu fi ci àll bi di wax jàkk fay da yoo xam ne ni dañuy lagari mi sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa mooy sëñ Tuubaa xam nga li mu def ak ni mu mel sëñ Tuubaa nag xam nga misaaloon ñu boppam daan na ba ma cëppeeloo ca biir noon ya ajaarani l qahaaru min jumlati l ida wa xaanatumu armaahuhum wal madaafi yàlla tàbbal ma ci seen biir ñu yor ay jeesi ay xeej ay fet kon daan nañ ko fet di ko jami xeej mu ne wa xaanatumu armaahuhum wal madaafi seen xeej ya ak seen kënu yee war leen ndax lañ leen sant ci man duñ ko def te man du ma jëli xeej ak i kënu nu may def dellu ci li maaxin bashir ne yamini ala al a'daa'i sayfun muhannadun ba ma nekkee ci seen biir sama nday joor bee raw jeesi jun bocci fa man lañu seeli nii yemul wu doo xis yi képp koo xam ne jàmmaloo ma da nga dee da nga am gàcce sëñ Tuubaa nee na bi ma leen dumaa ba yëkkati sama loxo yàlla dana ma tàllal mu ne ma simaa usul islam yi fiha bis ni ki tey bënn naa bakkani jaam ñëpp te wax ashhadu laa ilaaha illallah takk ci buum jox la sëñ Tuubaa na fa man abaa bu kusi fi dunya uti la maan ku bañ ma ne fi tey yow man xiyam bu ñëpp dajee ma ne fi da nga dee da nga am gàcce waaye mën a tey mën a ëllëg mën a ëllëg ñii gars yi kër yow man xiyam lay gën a raw yow man xiyam mooy gën a puissant xam nga yow man xiyam waxuma la si Amadou Bamba waaye xoola si jéeri waa daan sugu nee na man de buñ fa demee aw ma lu ma defal sëñ Tuubaa waaye danaa ko ram juróom-ñaari xërnu sëñ jéeri waa daan sëñ Paate Amar lu ko sëñ Tuubaa wax kataballaahu tabaaraka wa taala ana Paate Amar jaxaadahullah mina lasina laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun yàlla defal na Paate Amar boo ko ci ñi si yowmal xiyaam daan na Paate Amar buy ñëw yowmal xiyaam te pénc ma képp koo xam ne yàkkamte nga da ngay jàpp ne Rasulullah mooy ñëw Cheikh Ibra Fall na bu ñëpp dajee ba koo ne yow mu ne du man bu boobaa ku ne ma yow mën a faal fa jaam ña dajee lu kulimir yow may si nun yux nii ku ne am na la doy ku ne ma yow mën a faal moo tax parce que ma la lam ga ca kaw tiim baaga kenn xamu ko baagaa di Cheikh Bamba laam gaay lamp ca Ibra Fall gaa yi jàng bismillahi rahmaani rahim duñ jàngale laam gi xamuñu ko laam gi leen ëlëm dañuy wax rek bismillah baa gi moom xam nañ ko dane fàng sëñ Tuubaa laam ngay Cheikh Ibra Fall moo tax mu ëlëm gaañi moo tax mu ne kon basmala laam nga ca kaw tiim baagi kenn xamu ko laam gaa di Cheikh Bamba laam gaay lam ca Ibra Fall mu ne bu ñëpp dajee yow man xiyaamatul akbar ba koo ne yow mu ne du man ku ne ma yow ma ne mën a faal wala Cheikh Ibrahima Fall boobu responsabilité bu mu jël wala ko julli woo nattoo asaka ajoo makka ba noppi ñu ne tariquhu xayru turuq salikuhu kafal xaraq ñu ne yoon yi gën ci yoon yi mooy yoonu Cheikh Ibrahima Fall ku soobu yoonu Cheikh Ibrahima Fall doo dem sawara wala loolu koo xam ne julli woo wóoroo ba noppi mel noonu ku mën a am mbër mu mel noonu tëgg ku mel noonu sëñ Tuubaa def te nag ay ton yu dul jaax yoo xam ne ponkal yoo xam ne kenn xamul fi seen mbir toll kenn ku nekk ngënee la yàqul ci la mu bind dara xam nga sëñ Tuubaa dafa garaaw ñim defar kenn defaru leen li mu bind kenn bind ko bi xeex jotee mu ne toog leen wa biyeyu jat yi sabi bi la dan awàlla bi man képp ko mën a yeesal kenn dororuñ maa mi kenn dëmut maa mi kenn déewul maa mi kenn yàqowul sëñ Tuubaa képp a génne fii xarat ci yow ma sabti saami naxater bi xidmatil muxtaari fii sahri safar xaftaan ba wée ku tilimut mu ne alhamdulilahi la si yesunu nii yàlla rek moo ma aar ci lépp lu mën a doon man sëñ Tuubaa nga xam ne nii man del siwaat na te moo tax benn naaru gànnaar nee na yaa man yu xaawiri aw cheikhi ina la wucc anal yafutu wala idraak mit maali faqib ka xëybat yi ka ubat yi nee na kuy dendale sëñ Tuubaa sa waay ne ko takkal gaal te dem ki ñibbi siwaat sa kaala du tax doo soox boo ko mënu toogal say kunta jarrada li onlu yafa day dana hu naqul wara fi bawaadihi am saari nee na sëñ Tuubaa mooy ku bero ba noppi tiim gaa ñëpp nga xam ne amul seen morom benn naaru gànnaar wax ne fala maa laqidu cheikh ahmadou Bourha nafat yamini an xubaaril mashayikh dama daan jeex sëriñ su ku ma lamb daj keneen ku ma lamb daj keleñ baa dajee sëñ Tuubaa laa bañ ñëpp Cheikh Ibrahima Diop na ko da ngaa yéex a ñëw xanaa xamoo ne ngeen loolu yàlla bu mu yoroon jox na ko sëñ Tuubaa ku ko romb jëm feneen booy jëm laa tatulu ban na mi siwal fadlu sa taxamil fan fadlu min xëyri kat kaana masluba ku lay romb daw jëm feneen lu muy wuti xanaa ne yow yaa saytu mbooleem la muy wuti ku la fiy romb rek muy jëm sëñ Tuubaa waxal ko boppam ne leen
xuyuuru rabbi ilaya sulibat wali bi laa taxarun xat jusibat lu yàlla yoroon man la ko jox te ay waru ni ko ci dane ma am ma téye mu ne ma maa la gërëm ma ne ko ma delloo la ko ndax radi laa uni war a doxoon waa ca topp mu ne ma maa moom say bóot mën a mën a téyel ta denc bii ba ëdday tukkil waaye bëggate yow la koy laaj moo tax ku andul ak moom dara la dul moom yàlla bëggul moom ku dëddu Bamba boo ko wanee ginnaaw lu la exécuté sëñ Tuubaa rek lay tàmpel nga jàll loo mën a waaxu te sëñ Tuubaa accordé wu la doo dox bokkoo ci xadara ba bu fekkee ne xoola sëñ Moussa Ka li wax yu garaaw yi muy wax balaa la fa xaw ci pays yi aras ci baatin ñu diisoog daam te mooy jeesi boromam nga xam ne assemblée générale bu yàlla ba ñuy dogalee bala ñoo waxtaan dañuy laaj sëñ Tuubaa te mooy jeesi boromam mooy exécuté maanaam sëñ Tuubaa mooy dogal mu door a am nga xam ne balaa la fa am ci pays aras ci baatin ñu diisoog daam te mooy jeesi boromam sëñ Tuubaa la ñuy laaj nga xam ne nag nag mbir mi nu muy demee moo tax sëñ Tuubaa wax ne maa neex yàlla neex ku neex yàlla ku ma neex yàlla chitu ladi chaa al ilahu wal ilah chau ma chitu bila durin wala sëñ Tuubaa ne na yaquudu lii wala yaquudu min nii danaan ma am te bana ma indi na ma ndax ma jël yaquudu lii danaan ma am wala yaquudu min nii balaa jël na ma jël ilaa li ma chitu bi idnin min nii loolu rek ay mën a am moo tax sëñ Tuubaa daan wax naan malaaka yi yor dënn gi wax naa leen doon jaar kër Mor Mbay Cissé boobu kër sëñ Jaasi Cissé boobu bu mu gontee fi la ni aw fekk dënn gi daa wàcc foofu ca kër ga taal ko ñu ñëw na ko sëñ Jaasi Cissé de dënn gi dafaa wàcc mu ne malaaka yi yor dënn gi bu ñuy gont fi la ne aw dinaa leen wax ñu teggi kër Mor Mbay Cissé boobu ku sa sëriñ man loolu danañ teggi kër Mor Mbay Cissé ko sëñ Mor Mbay Cissé di toog ci daara ji ba yàgg rek mu ne bismillah nungu leen ñaan bu tàllalee rek loxoy tooy sëñ Tuubaa ne ci kër gu mag tuflil ko waaw te sëñ Jaasi Cissé mu ne bismillah nungu leen ñaan sëñ baa ngi ñaan bu tuflee rek mu xool loxo yëpp mu tooy kan moo man loolu si Amadou Bamba rek moo mën a def loolu sañ-sañi suñ borom yi lahu ajaa'ibu laa yuhsaa lahaa adadun minhaa tasarrufi mamalikillahi a tasarrufaat soppi bi ci nguuru yàlla gi kenn mënu ko malaku day fanaane majjaal malaykal jabarut war ko far di sabbal yaa malikal mulki li wasaata duuna jawan fil mulki wal malakuuti dëhra yàllaahu amul limite amul ale amul toodaan amul rujeer amul stop fa min malikil mulki mulkan xawaa fa mulkuhu fi sarmadin laa yabiilu yëpp ci digg bi loola neex defal ci sa wàll bala maa def sama daal lu tàggu la sëñ Tuubaa defu ko am ngeen ne waxuma la moom waaye sëñ Modou Awa Balla mu baax ma mas naa toog ba yàgg mu ne sëñ Tuubaa Diouf yow de malaaka mu sama digg bi dafa jot moo te saa yu malaaka mi ñëwee fekk la fi rek da lay rus xoola loolu sëñ Tuubaa Diouf waaw te sëñ Modou Awa Balla mu ne ko yow malaaka mi da lay rus saa yu fi ñëwee rek da lay rus te digg bi jot na bëgg na maa kii waaye da lay rus lool keroog bi sëñ Tuubaa di woolu way juru Cheikh Issa Diène na ko neexu na ñëw Cheikh Issa Diène xaw a diigante daan na xam naa li muy koy doyee di ndax moom faatu day jot mujj sëñ bi na ko neexu na ñëw nag digg bi jot na woote na ay yoon na ñëw kooku mooy kan ku sa waay man loolu kon ku tëkkale Bamba ak sëriñam dafay xar ku tëkkale Bamba ak sëriñam dafay ne géej ga fa Ndar gisee su ko fa Yaasin ni mbar mel amul dégg sax bu yaatu noonu la Ndar ak Mbar amee différence bu ñu tëkkaleeg sëñ Tuubaa sa sëriñ mooy Mbar waaw dëgg la de sëñ Tuubaa mooy Ndar te Mbar amul géej te Ndar am na géej Cheikh Ahmadou Bamba xam ngeen ne li Cheikh Ibrahima Jobal Machari di ñu jàngal ci moom na ko dara yi na sabquka kullal aalamiina bila raybin siwa ahmaqin aw xaasidin aari sa jiitu sa jël pee umpul kenn lu dul ñett ab dof ku torox ak ku iñaan ñooñu rek la jiitu gi nga jiitu ump yow Sëriñ Tuubaa waaye ku dul ñii rek xam na ne yaa jiitu laqad sabaqtu falaa yaxfaa ala ahadin illa ala ahadin yuxsiihi mawlaahu Sëriñ Tuubaa ne na jiitu naa te jiitu gi ma jiitu na buwul kenn ku dul ku yàlla texee di rek ku texee di rek mooy ñàkk a xam sama jiitu man Seexul Xadiim melawoo ko yàlla jagleel xam nga sëñ Ibrahima Jóob ko pank la te bari xam-xam sëñ Modou Diop Paxa ku pank la sëñ Modou Diop Paxa nee na moom ñii di diingat moom sëñ Tuubaa ëpp na leen ndax Ahmadou Jaw jawwun wa cheikhuhu sama wal ardu taxta jawi la taxta sama nee na Ahmadou Jaw mii jaww la sëriñam mii di sëñ Tuubaa mooy asamaan suuf sii nag ci roon jaww ji la nekk waaye nekku ci roon asamaan kon ñi yuutu sëñ Tuubaa jotuñu ko samay tànk lañ nekk man sëñ Modou Diop Paxa nee na ñi yuutu sëñ Tuubaa jotuñu
te moom nee na mahabbatu abdul qadimi wirdi wa huwa la zal arsh xayru wird nee na aw ma benn yóbbal lu may bëgg sëñ Tuubaa nee na bëgg sëñ Tuubaa mooy sama wird te ban demee fa yàlla bëgg sëñ Tuubaa fa gën mahabbatu abdul qadimi tu'ti barakatan min barakatil maati nee na bëgg sëñ Tuubaa day joxe barke ca bopp yàlla ba mahabbatu abdul qadimi takfi ash-sharra wa an jalbil xuyuri takfi bëgg sëñ Tuubaa day bijji ay xéewal day dàq ay njaqare te kooku xoolal ni xam-xamam bare ak ni mel mu jaay lépp jënde ko sëñ Tuubaa ba mu ñëwee ci sëñ Tuubaa dana ko ataytu ko yaa qutbal waraa mutaghayyiba ñëw naa fi yow bàyyi njaboot ak ñëpp bu la neexee senn saa wala benn wax ma yegg ci yàlla bu la neexee lu la soob rek bu la neexee ma sax fi waaye sax gi gërëm naa ko waaye ab diir rek mu bindu leetar maam Cerno Birahim ne ko alhamdulillahi lazi ja'alani bi darajati fardil abdul qadim min rijalillah maa ngi sant yàlla mi ma def ci daraja yi sëñ Tuubaa mu bokk ci góor yàlla nga xam ne sëñ bi tong na ko mu yëg ca kaw nga xam ne alhamdulillahi lazi ja'alani bi darajati fardil abdul qadim min rijalillahi bokk naa ci góor yàlla ye sëñ Tuubaa ma fa yóbbu ma bokk ci nga xam ne day nome bokk ci gaaña sëñ Tuubaa yóbbu kooku xoolal xam-xamam fi mu toll wala nga xool tey jii borom xam-xam yu bari yooyu waroon sëñ Tuubaa niñ feese woon nga xam ne ku ci nekk bu ñëwee ci sëñ bi fàttalam xam ngir dàkk sëñ bi rek te ku ñëw ci moom yëg ci sa bopp loo xamutoon man ci sa bopp loo mënutoon am ci sa bopp loo amutoon mu dàq bind ñëpp gën a dëgër ñëpp fit ak jom sëñ Tuubaa dafa am jom am fit maanaam ngor ci sëñ Tuubaa la yem dara mësu ko déranger mas naa am bis gouverneur général gouverneur bi ci njaareem woolu ko sëñ Tuubaa na day julli ji gouverneur bi mu julli jee ba ñëw gouverneur bi na ko yow xanaa sa yàlla ji du la may benn yoon permission sa yàlla ji sonal na la xanaa du la may benn yoon permission pour la wooyee nga ne da ngay julli sëñ bi ne ko ñàkk jom rek la jàpp de lim ma teg la teg man nangu ko nga gàntal déggal loolu ko doon yaa ñàkk jom sëñ bi lim leen daan won da ko ñàkk jom rek la jàpp tubaab bi lu ne la leen daan won du ñëw mujj di sonn biñ keroog bi waa ji Paul Marty waaju réew jooju nga xam ne ab franc-maçon la woon doom ko bon Paul Marty nga xam ne gars yi dañ koo ragaloon réewum Sénégal mi am na ñoo xam ne sax soxna si lañ doon tagg faaxat ma dem ponti xam nga am na ñu tagg jabar ji tagg ko ay xasida di ko way ne ci réew mi waaw jabar ji lañ doon tagg faaxat ma dem ponti xasida ko gudd la koo xam ne boo ko gisee da nga ne Fatimatu bintu Rasul lañ ciy tagg te gars yi ko waye ngi ci réew mi léegi nag Paul Marty moomu nag ponkal mi ci boppam jëm njëreem di seeti sëñ Tuubaa ñëw ba ndàngal ma wax sëñ Balla Coro na ko damaa bëgg a gis sëñ bi sëñ bi ne ko nee ko du ma gis sëñ Balla Coro na tey yëf yi jaxasoo de ndax gouverneur mii de bu gisul sëñ bi ak caay-caay gi ci moom lu ne mën naa xew ñëw wax ko mag ñi ne ko nañ dem ci sëñ bi àndandoo ñëw na ko ku baax da daa mel ni gouverneur kilifa gi moom dalaa bëggoon a gis di wax yooyu nag sëñ bi ne toll na noonu ñu ne ko Mbàkke mu ne nee ko na ma gis Paul Marty daal na jalañ réy gi jàpp ko nga xam ne njëreem gépp xam ne Paul Marty na fi nekk sëñ bi na tekki di ko déglu Paul Marty ne sëñ Balla Coro nee ko ndar ba ndakaaru maa ko yilif nee ko ndar ba ndakaaru bu ma neexee mu doonu góom lépp sama loxo bii la nekk sëñ bi na ges sëñ Balla Coro na ko Balla Coro mu ne ko Mbàkke mu ne ko lii ma la wax boo ko waxee nii ma la ko waxee bu yowmal xiyaamee garaatu Seydina Muusaa ngay dekkee Balla ne ko kàcc nga sëñ Balla naan ko baax ki ne kàcc nga mu ne ko kàcc na mu ne ko kàcc nga Balla Coro nee ko kàcc nga sëñ Balla naan ko yaaram ko baax ki ne kàcc nga mu dellu ndakaaru faatu Paul Marty arabisant bi ko remplace war a dugg ci palais bi dana sëñ Tuubaa ñëw léemul ko sëñ bi ànd ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Balla daan na léegi nag bangi saxaar gii waago wii muy dugg bang yi dañ koy dindi wekki ko ba mu set tibb ci suuf si njëreem si def ci di leen marteret loo mu ñëw na jalañ ci palais bi ñu jox ko xalima gi gouverneur signal ko na ko kenn duutu la woo ko la soxla lay fekk si sëñ bi daal di koy signé nag daal na ges sëñ Balla Coro na ko denc ko loo ci bind yàlla dogal ko xalima gi loo ci bind yàlla dogal ko kooku moo aar réew mi aar fépp ñu naan sunu ñaan yi man ñan ñan lan wax ñaanu sëñ Tuubaa rek xoolal mais boo demee ci match yi am na meilleur joueur am na meilleur buteur am na meilleur gardien boo demee ca làmb jam roi des arènes foo dem am na nag entreprise am na koo xam mooy directeur général am na DG nangam bu dee ci jànkat am na ñu jiitu bu dee jàkk am na imam juróom benn fukki safoor bu mu bokkoon benn kaarit kenn nay dawal xanaa kon war na am ku gañe ñii football sax bu kenn dugalee ñii ne ñi daw song ko di ko tappal ñii simmi seen bu di yóoxu wala ne équipe bi am na ndam te fii match bi jëm ci yàlla bi mu jógee ñii dañoo raté seen penalty yi
ñii def contre son camp ñi defoon contre son camp mooy ñi ànd ak tubaab bi ne meexee rek dégg naa seen sëriñ fan yii ñu naan sama maam demoon na Ndar bu ñu fa demee gàcce dal na leen 5 septembre sëñ Tuubaa da nga julli xanaa ñoom kon mënoon nañoo julli 8 septembre wala 7 septembre wala 11 septembre julli woon dara loolu gàcce la ci ñoom 5 septembre sëñ Tuubaa dong nga ko julli léegi nag Kaaba kaas yi amul Bamba am victoire bu rafet yëkkati loo xam ne may naa leen ndam ku ne xuri naan waaye moom des waaye dañoo kaj gi suñ penalty bi mënoon naa baax ak dañoo gëlëmal dañoo ko kenn xoowuleen dañoo ragal sëñ Tuubaa moo fi nekk sëñ Tuubaa contre son camp ñu ko dugal mooy ñu ànd ak tubaab bi am na koo xam ne daa bind na ko sama dong fu la neex diri ko fa mais xanaa xamoon ne AOF muy Afrique occidentale française juróom-ñetti réew la woon Côte d'Ivoire Sénégal ci lañ boole woon Mali Burkina Faso yooyu bi ñu ko defee ci mois de juillet sëñ Tuubaa mois de mars la sanc Mbacké Bari mars avril mai juin juillet ñu convoqué AOF kilifa yi fi nekkoon yëpp bàyyi sëñ Tuubaa bañ leen convoqué bàyyi sëñ bi léegi ñu jaxase tubaab beeg sëñ bi ne ko Ahmadou Bamba tegu la fenn faale wu la moo waral sëñ Tuubaa bind leetar maam Cerno Birahim te mois de août ba ne ko demal yóbbul ma ko lan wax ca leetar bi lu mu ko wax sëñ Tuubaa dane ko ku la wax ne am naa jënn yi te judul jaamu yàlla ak liggéey Rasulaay waxul dëgg ñii ñëw fii di wax ci yow adduna rek la ñuy wax li ma bëgg ci yàlla amoo ko yow li nga bëgg ci adduna man amu ci soxla jéggal naa la yàgg ñi la wër loolu la ko sëñ Tuubaa bind ko loolu keroog bi maam Cerno jëlee leetar boobu di yóbbu ko ba noppi borom daaru nga xam ne sëñ bi coono bu nekk daj na ko boole ko muy wax set yàlla si taw ñu di ko réerantal keroog bi tubaab bi muy ñëw di fekk tubaab bi mu taxaw fi ñu kosee nga xam ne campement bi ñu waxoon pour ñu xaar fa sëñ Touba nga xam ne booba yu génne nañ 250 espèces yoo xam ne jox leen 4000 cartouches jox leen ordre ñu jëli sëñ Touba nga xam ne 9 août 1895 ki mu jëree ci réew mi yeew nañ ko ci péncam ba takkusaan 10 août ñu joxe ordre pour jëli Cheikh Amadou Bamba keroog bi tubaab bi taxawee ak maam Cerno Birahim mi wax ak ñoom pour ne leen sëñ bi 3 heures lañ ko may suba bu ñëwul danañ ko jël si fu ñu ko fekk danañ taal dëkk ba borom daaru dañ cee boole jël ay gendarme yoo xam ne dañ koy jéem a xupp di jéem a tiital borom daaru boo demee ci archive nationale borom daaru daa muuñ moomu ba léegi tubaab bi dañ caa bind y'a quelque chose loolu tax Cerno mu sëñ Moussa Ka ne leen mosula rëb mosula tiit du jaaxle mosula fi koo kalaame borom moo baax ni kooku lut kay di pat-pati borom 30 ans taxaw seen kanam récité Cerno yu du fati wan leen loolu damay discuter ak ñoom sëñ Tuubaa julli gee ba noppi toog ci penc mi fees tel mag ñi ne xaram penc mi fees soxna Fat Jami di taawam toog sëñ Modou Moustapha toog juróom-ñeenteet sëñ Fallu juróom-ñeenteet Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñeenteet wala juróom Sidi Mouhamad njaboot gi wër ko sëñ Tuubaa di waxtaan ak ñoom bay jeexal na leen yàlla dafay andi yan ba ko mas na jàkk rombut say wóom yan boobu dinaa ne ko dënkul ba adduna seen daal di fatu bi mu jullee fajar ba noppi la sëñ Tuubaa tase ndeg borom daaru aksi sëñ bi julli ci jàkka ji ba génn maam Cerno ñëw di ko tàmbali nettali sëñ bi tapa bu ma yàkkam da ko Cerno bu ma yàggal damaa yàkkam Cerno damaa yàkkam borom daaru na ko ba ma demee mu ne ko dara matumaa wax démb ca ngoon ba nga taxawee ceddo yi ak tubaab bi ci détti meerub jànje ba ca Louga mooy fi ñu ko doon xuuxe di ko jéem a nam xorondoom yi doon dox sa tànk yi maa ngi koy seen Cerno yoral ma dongo yi foo ma leen mën a yoreel na nañ ma takkal damaa yàkkam ñoo ni awnullahi teg ci mbalaanum sooy dëggal yi weex tal sëñ Tuubaa jël tànk bi teg ci kaw na gees Cheikh Moustapha jàng alxuraan teg ci loxoom ci bopp bi na Cheikh Mouhamadoul Fadal teg dénk naa leen yàlla ak seen baay Cerno na gees borom daaru na ko Cerno mu ne ko bàkki mu ne rikk na nga muñ rikk na nga gore rikk na nga am jom yàlla bu ma ko dénkoon xat sax du maxee Cheikh Mouhamadou Lamine nem sëñ Baara nee na ba mu néewul ba taaru góor woo awnullahi mu dox ay jéego Jibril la cëpp na ko yàllaa ma waxoon nee nga takk nee na loo bëgg nee ma ne ko lépp mu ne may naa la lépp sëñ bi wëy ko daa bokk ak ñii xala bi muxtaar rabbi li nga daa xam la jour la ulaakil manada sëñ Tuubaa ne yàlla dane ma bàkkul yaay daan yaay man mu joggi ci seeni dox gaa yi la wóor wóoy mu ne afawtu ali rax ba pour ran li wa ci nafaahum li xayri sarmadan la su addu fam xurikuwut xoosuwut wakkuwul amul gaañu kenn agressé wut doomam kenn deful nangam li mu doon taxaw Maba Jaxu mii woote woon fii tey maam Cerno bi mu ganee jamono bi su alxames bi mu ganee jamono bi su tudd maam Cerno borom Daaru Muxti maam Cerno bi muy ganee jamono moo tasante xale paas ko to Paate Mbadiane ba bal yi takk moo tax ñu ngéntee maam Cerno dëkk bi ñuy wax Njaabakunda léegi soxna Jaara ñëw fii sëñ Tuubaa toll ci fukki at wala fukki at ak benn ñëw Poroxaan tey jii oto yi tàmbali wal tur lii yaa rabbi barran wa baxra oto yi rang géej gi xët penkoog saw fépp toj tasiiru ilay naas sarxan wa maxriba fa min raakibin baxran wa min raakibin baxra min ash-shaami jaa'atu wufudu makkata wa min taybatin jaa'atu misra lépp xëttaloo ñu jëm si borom fukki at yaa toj fii tey fépp gëndaloo lépp tàkk dabal tëggu kookoo taal sëñ bi day moroomum ñii waaye bu nu fontoo waay wasalaam